أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل القرآن على عبده لإخراج الناس من الظلمات إلى النور وجعله سراجا منيرا وتبيانا لكل شيء وأرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا مبينا لما في كتابه من الأحكام والشريعة والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوكي جلدي seen mbokk Bamba Ñaan moo leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di leen ziar di ñëw yéen ci tafsirul Qur'an ñu ngi suratul mu'minuuna tollu aaya 23 muy aaya ñaar fukk ak ñett ñuy jàng nag nettalib yonent yàlla noox bi nga xam ne moo gaar ci saar bi niroole ko weddi gi nga xam ne moom la nitu Màkka doon weddi yonent saa salaam lu mel ni la nit yonent yàlla noox doon wax seen yonentu loolu la waa Màkka doon wax yonentu saa salaam moo taxit yàlla di ko nettali fii loolu mooy sens bi su ko defee du njombate boo demee ci suratul Isra yi ba laaj ya soofee bëri gaa yi di wax yonentu saa salaam lu nekk rek naan ko bu doon loolu ak loolu ak loolu yàlla def nangam ak nangam wala yow it boo buggee ñu gëm la nangam defal nangam ak nangam dem sax ba naan ko yàlla bu fekkoon ne day yónni daal konoon ay malaaka lay yónni waaye du yónni mbindeef comme ñun yàlla ne ko qul law kaana fil ardi malaikatun yamshuuna mutmainina la nazalna alayhim mina samaa'i malakan rasulan waaw bu fekkoon ne ay malaayka ñoo nekk ci kaw suuf di dox konoon yàlla yónni ay malaayka waaye ay mbindeef ñoo nekk ci kaw suuf di dox kon yàlla mbindeef lay yónni comme yéen am leen xel waay su ko defee kon macha allah barakallah yàlla subhanahu wa taala ku xereñ la moom la ñuy bëgg a jàng nii qissatu yonentu yàlla nuux alayhi salaam ci suratu mu'minuun yàlla ne wala xat sa dëgg-dëgg arsalnaa yónni nañ nuuxan yonent yàlla nuux ilaa qawmi yi jëm ci aw nitam fa qaala yonent yàlla nuux ne bi mu ñëwee ba pare alquran day tënk bi mu ñëwee ci aw nitam fa qaala yonent yàlla nuux ne yaa qawmi yéen sama nit ubudoo jaamu leen allah yàlla ci wéetal ko bañ ko bokkaale maalakum ñeelu leen maalakum amu leen min ilaahin benn yàlla xayruhu budul yàlla subhanahu wa taala yàlla rek amu leen kenn ku ngeen ko mën a bokkaale afalaa tattaquuna ma tee ngeen a teet mbugalam moom yàlla ragal ko jéem koo jaamu fa qaala wax na almalaw mbooloo ma mooy ñan mu ne allazina moo ñi nga xam ne kafaru weddi nañ yàlla min qawmihi ci nitu yonent yàlla nuux luñ wax nee nañ ma haada déet nuux mii illaa basharun lu dul muy am mbindeef mislukum comme yéen rek nuux daal yuridu dafa bëgg an yatafaddala ba sangu an yatafaddala ba gënu aleykum seen kaw te gis nga walaw saa abu neexoon allahu yàlla ci ñu jaamu ko ba muy yónni yonantu bañ ko bokkaale kenn konoon la anzala dina wàccee malaikatan ay malaika nuux daal li muy wax nii maa sami'na dégguñ bi haza lii fi abaina te suñu bàyyi al awwalin ñu jiite woon ñu njëkkoon ñu kon daal nuux lii muy wax nii daal moo ko keree rek dafa bëgg a doon daal koo xam ne ku ñuy ziyaar la ku ñuy topp la rek waaye daal lii muy wax nii moom saxut ñëw rek ne yàlla ma yónni déet yàlla yónnul ko in huwa déet moom nuux ilaa rajulun lu dul muy waay boo xam ne bii nekk na ci moom jinnatun ak ndofe fa tarabasoo xaarandi leen rek bii ci moom xataa xinin ba jamono xataa xinin ba aw waxtu léegi tey mu dee ndax ab dof la kii daal li muy wax ni waxi dof la coy yàlla yónni ab yonantu ni mu foore nekk ku leen war a xettali ci ñu génn ci lëndëm dem ci leer jógee ci réer jëm ci gindeeku ñu di ko sànni kàddu yooyu bon yooyu noonu su ko defee nag noo sonn na lool nekk na fa nangami at 950 ans yoo xam ne mooy juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk yoo xam ne mu ngi koy woote ta wa ma amana maahu ilaa qalilun gëmut ko lu dul lim bu neew
ci aw nitam ci ñoñam ak ñeneen ndax Nuux alayhi salaam yàggoon na lool ci ak wootem métti woon na lool it dem ba ci yàgg mu daal di xettali ko ci yàlla nag ci ay place yu bëri ci alquran nag ñaan naa fa pour yàlla alagal ko nitam yooyu nga xam ne dañ féetal xaala yonent yàlla Nuux ne rabbi yow sama borom unsur nii dimbale ma ci mbugalal ma leen ci xalagal ma leen bi maa kasa boon ci sababu liñ may weddee di ma weddi naan du ma yonent ak di ma ŋàññi di teg ay kàddu yoo xam ne yellul ci kaw deru yonent gis nga boo demee ci suuratu Huud fa la xissa bi gën a leeree Nuux nag ba nga xamee ne mu ngi leen di laayee biir gaa yi naan ko yaa Nuuhu qad jaadaltanaa fa aksarta jidaalanaa fa'tinaa bimaa ta'idunaa in kunta mina saadiqiin yow daal yaa ngi dàgg sant ñun rek sa jour nga dañu nangam ak nangam léegi daal ñun dañoo sonn sax léegi daal lu ñuy tëkkoo daal na ñëw bu fekkee mbugal war naa wàcc suñu kaw daal na mbugal mi ñëw waaw Nuux nag waxoon na ne bu leen mbugal mi ñëwee bàyyi ko ci yàlla na ngeen xam ne du ngeen rëcc de yéen ñëpp da ngeen lab ci mbugal mi waaw maa leen di laaye biir nag te li ma leen di laaye biir jëriñu leen man nag nekkuma lu dul ne dama leen a bëgg a laaye biir rek waaw bu fekkee ne yàlla daf leen a bëgg a sànq su boobaa man mënuma ci dara de te ci moom ngeen di dellu dana leen fay seen i jëf de waaw ngeen ne yàlla ngeen ne yonent yàlla Nuux moo keree ay waxam bu fekk wala su fekkee moo ko keree man Nuux bu fekkee maa keree wax ji su boobaa bàkkaar bi war na ma te sax kereewuma ko man daal li ngeen wax nii seet naa ci wecc man ku yàlla yónni la ba wax jëmee te yàlla daal di wax yu Nuux ne ko sa nit ñooñu daal duñ gëm waaw duñ gëm lu dul koo xam ne nii yàlla namu na koo gëm loo yow bul xaddi ci liñ lay wax léegi xam nga lu fi xew jëfal ak gaal rek gaal goo xam ne bi a'yuninaa wa wahyinaa la wala tuqaatimnii fii llaziina zalamu innahum mughraqun gis nga fële dana ko wasna'i fii mu ne ko anisna'il fulka bi a'yuninaa wa wahyinaa waaw su ko defee kon gaa yooyu yëpp ñoom ñëpp dañuy lap lu dul koo xam ne ak kàddu yàlla jiitu na ci moom ne yàlla du ko labal ak ñu dul ña nga xam ne ay ñooñam lañ te toppuñ ko woon su ko defee Nuux di liggéey gaal ga saa yi ko gaa yi rombee rek di ko ree Nuux ne leen yéen a ngi ree waaye danañ leen ree yéen it comme ni ngeen ñu doon ree ndax ngeen a xam su mbugal mi ñëwee kan la yàlla di teg gàcce waaw waaye gis nga ba nga xamee ne mbiram yàlla ñëw na ak faaratu nuur nag am na ñu wax ne mooy wajhul ardi am ñu ne mooy falaqu subhi waaw waaye wax yi mën a xew daal faaratu nuur mooy lay tegtale yonent bi Nuux alayhi salaam daal di teg gaal gi ci kaw ndox ma daal di dem yàlla ne ko nag yéegalal ci gaal gi bépp xeet ñaar mooy góor ak jigéen su ko defee yàlla daal di alak ñëpp nga xam ne nangu ñëw na gëm Nuux ba mu des wala lu dul ñi nga xam ne yàlla jiitaloon na ak kàddu ci ñoom ne du leen buggal te Nuux ña ko gëmoon di aw ñoñam te ña ko ci gëmoon nekkul lu néew yàlla daal di wax ko nag yéegal ci gaal gi te ci bismillahi mujraha wa mursaha yéeg na nga tudd yàlla gis nga moom moo koy dawal moo koy teeral su ko defee gaal gaa ngay daw ànd ak gaay ci ay mawju mel ni jibaal waye tajri bihim fii mawjin kal jibaali gis nga waaye nag Nuux am na doomam joo xam ne ñi naan nañ ko yaam ñi naan kanaan am nañu wax yooyu waaye taarix day faral di wute amoon na doomam joo xam ne daal di yéegul lu ne ba ci digg géej gi Nuux daal di woote ne yow yàlla de doom ji sax la njëkkoo yéegal ci gaal gi bul bokk ci kéeféer yi doom ji ne ko damay tafuti doj wi dana ma mën a muccal ci ndox mi Nuux ne ko tey amul mucc ci mbiram yàlla du ko yàlla yërëm su ko defee gis nga rek yàlla ni mu xereñe moo jiyee mooy douze di dajaloo ba daal di labal ko mu bokk ci minal mughraqiin bokk ci ñu lab ya su ko defee bi nga xamee ne Nuux bëgg naa wàcc gaal gi nag dafa wax yaa ardu bula'i maaki wa yaa samaa qula'i wa qila al maa'u wa qudiya al amru wastawat ala al judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin gis nga gaal ga daal di teer ñu ne sori yërmande texee di perte ñeel na ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla dañoo tooñ yàlla Nuux nag woon na boromam naan ko sama doom ji sama ci man la bokk te yow yàlla loo wax dëgg la te yow yaa gën a mën a atti ci way yeet
yàlla ne ko déedéet bokkut ci sa ñooñ jëf la ju baaxut mooy gëmut yàlla kon bul ma laajati yow Noox maa ngi lay waar nga bañ a bokk ci jaahili Noox nag daal di muslu ci moom ne ko mu ñëw dégg nga su ko defee yàlla subhaanahu wa taala nag loolu lay nettali mooy xisatu yonent yàlla Noox boobu comme ni leen ko waxoon kon daal yàlla ne fa aw xay naa ba Noox xetal li ko wax yàlla dimbali ma ci gaa yi ci sababu liñ may weddee yàlla ne fa aw xay naa ñu wax yu ilayhi ci yonent yàlla Noox an ci ne isna yi liggéeyal isna yi jëfal alfulka gaal bi ayunina ci suñu gis mooy suñu bët di ci tege jamono bu ne li ngay def dara duñu ci ump boo wax yi naa ak suñu wax yu mooy dina la xamal ngay def xam nga ne booba géej amut gaal masta am yonent yàlla Noox di defal gaar kon dana nekk lu yéeme waaye ci wax yu yàlla mooy yàlla di ko jàngal muy def yàlla ne ko fa isa jaa bu ñëwee amrunaa suñu biir wa faarata nóor ak faarata nóoru comme ni ma leen ko waxee mooy suba bët set wecc ba mu leer naññi wala ñu ne suuf si daal di ñëw ndox mi daal di ball su ko defee faslu soobal faslu di yégalal fiihaa ci gaal gi min kulli zawjayni isnayni bépp xeet ñaar mooy góor ak jigéen yàlla ne ba loolu amee wa ahlaka yàlla alag na illaa man lu koo xam ne sabaqa jiitoon na alayhi moom alqawlu wax ji ne dana ko yërëm minhum si ñoom yàlla nag ne yow Noox wala tuqaatim nii bul tontuwanteeg man bul ma laaj fii la dina ci gaa yi nga xam ne zalamoo dañoo tooñ lu mel ni jabaram ja ñi naan waaliha la ñi naan waahila waaye loolu nee nañ amul dalil taarix moo ko bind rek jabaram jooja innahum ñoom day moo war a kon way lab lañ ñooñu nga xam ne yàlla namul leen a yërëm ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci nit yonent yàlla Noox te nanguñ koo gëm yàlla ne fa iza stawayta boo yemoo boo yéegee anta yow Noox wa man maaka ak ñi ànd ak yow alal fulki ci kaw gaal bi foqul neel alhamdu cantillahi ñeel na yàlla alladi yàlla mi nga xam ne najjaanaa mu ñu muccal minal qawmi ci nit azaalimiina ñu di way tooñ seen borom bañ duñ ko gëm kon gis nga mbir moo dugg bu àggee da ngay wax alhamdulillah ndax gis nañ ko ci alquran sax yàlla bu defee dara bu mu àgg alhamdulillah la koy tàmbalee wala da cay teg alhamdulillah lu mel ni téere bi sax alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba gis nga faqutiya daabira alqawmi alladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin kon yàlla sax bu defee dara pare day sant boppam kon yow Noox boo duggee ci gaal gi ba gaaga teer su ko defee boobaa na nga daal di sant yàlla waqul waxal yow Noox rabbi yow sama borom antil ni wàcce ma munsalan wàccu waaye mubaarakan buñ barkel ndax wa anta yow xayrul munsilin yaa gën ci way wàccee yi yow la yaa gën ci way ganale yi xam nga boo nekkee ci dëkk boo wàccee ci dëkk bëgg nga fa nekk fa ña gën a yaatu ña gën a baax pour ñu dalal la kon Noox ba nga xamee ne yàlla defloo na ko loolu yëpp da ko wax rabbi anzilni munzalan mubaarakan wa anta xayrul munzilin waaw nag loolu ku nekk bëgg na ko nee nañ sax booy tukki boo ko waxee fa nga jëm dana neex danga fa am teraanga yàlla ne inna fi zaalika naka nekk na ci yooyu ñu wax ci mbiram yonent yàlla la aayaatin ay kawteef la aayaatin ay kéemtaan yu ñu war a waaroo wa in naka li mbir ku naa nekkoon na ñun yàlla la mu tali na di woy nattu nit yi yonent yàlla Noox yooya ba xam ndax dinañ gëmam déet te wóoroon nañu ñenn ñoo ciy gëm ñenn ñi ci gëm yàlla duma ñi nga xam ne nangu ñoo gëm yëpp waaw kon daal gis nga yàlla subhaanahu wa taala ni mu xereñee ba nga xamee ne mbiram ma ñëw na mooy wa fajarnaal arda uyuunan faltaqal maa'u ala amrin qad qudira wa hamalnaahu ala zaati alwaahin wa dusirin tajri bi ayunina jazaan liman kaana kufir gis nga daal loolu mooy xisatu yonent yàlla Noox alayhi salaam yéen yàlla defal dégg ak topp tawfiq ak taysiir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.